waaw sama gaay ziar naa leen xam naa ne guddi na patriote yi bari tëdd nañu waaye dina la xamal information bu urgent lool wax dëgg yàlla te bette Amadou Ba bu pastef ñëpp xamoon na ni tey ji mi ngi woon seen TV di def émission Ndoumbelane ñu invité woon ko fa émission bi déroulé presque 3 heures de temps pratiquement ndekete yow bu may def émission ndekk waa section de recherche ñi ngi woon su suuf doon ko xaar waa section de recherche ñi ngi nekkoon su suuf des médias Sen TV doon ko xaar dafa génn rek ñu accueillir ko yóbbu ko kooku nag ki ñu ko xamal mooy maître Ciré Clédor Ly avocat de Amadou Ba et de Sonko Ousmane Sonko kon nag ñii ba tey bàyyi guñu ñoom la ñuy def loolu nag mooy information bi doy na waar lool parce que waxtu bi ma wax ak yéen 2 heures du matin jot na ba tegal 13 minutes 2 heures du matin dem na ba tegal 13 minutes li jot na nag arrestation yi kenn mënatul xam lu mu doon